inquiété ci man am naa ku may génnal. Ah bon? waaw dama am ku may génnal waaye xam nga dama la ko mënta présenter. Mais c'est qui? Fatoumata Dëmm. Ndeye Fatou Dëmm mais c'est qui Ndeye Fatou Dëmm? gelu rab la. te yi ongul gel ma defaroon dafa jongama be macha allah. su ko dindi. ah xanaa sama copain bi. sa waaj nu mu tuddati sax. sama far bi. waaw. ñaaw. ah yow Modou lan moo tax nga bëgg duus. Mais yow Doucouré da nga yabaate. Moi j'entre rarement dans la toilette. yow dans la semaine ñaata yoon nga dugg si douche bi. Oh, 1 à 2 fois par semaine. mu da ngaa tawat de. yow baa xam nga leen. dañ laa piège bon. piège lan. nan dugg ci néegu yaa Ndeye Thiam. Oui. teg fa léwal ak deuxième bu gaaw dallu. La dame là, il a beaucoup de problèmes. Il parle beaucoup waaj. dafa bari wax. Modou bu ragal loolu. laa daan li ngay wax sunu mafia la bokk. dama lay bàyyi noonu ngay utiliser sa téléphone nu mu la neexee rek te duma xam li ci biir man bokkuma ci waajur yooyu di bàyyi seen doom ci laisser aller je regarde le téléphone de mon enfant. juddoo cim réew màggee cim réew. Et dans le pays ainsi sans croire. amoo fa baat amoo fa yoon. Tu n'as pas de parole, tu n'as pas de parole. Apartheid. et puis xale yu góor yi ñenn ñi du ñëpp nag dañ leen ni doxaan seen baay yi mel ni man tëj leen du ñu mën a jot ci yéen ñu leen di envoyer ay images yu bon yu porno formaté xelam wala nga tëdd ba guddi ñu xam ni mënoo leen ci jot ñu tëdd seen biir néeg imbécile naan la noo fanaanoo loo sol naan la wan ma li nga sol waaye. waaye ataay am na xorom pool. Oui, il y a de sel de poulet, il y a de nana poulet, il y a tout, hein. Oui. waaye dugg Modou pour lan du ngeen def ataaya bisaab day faj tooy. Non, ataaya bisaab dafay joxe globa rouge. Ça donne beaucoup de sang. loolu baaxul. man daal façon bi ñu koy defee nag léegi moom vraiment j'aime pas. anytime yi. sol ay giiri olof grand bu fii takk ay fer fii koo gis rek mu ngi def loolu man daal loolu daal j'aime pas. waxi anytime yooyu ngeen doon wax nag c'est pour vous rassurer aayul. moo tax nag xoolal ma bëgg a def lu kenn deful. comme yow styliste nga damaa bëgg nga defal ma lépp ñaw kaboy ma solu kaboy. kaboy yow ngay ñëw di sëy si wala indi jàmm indi pistolet naa war sa mbokki jëkkër dina ko bu na takk. yaay sax loolu dafa tiitalatul njëkkee xam nga lu leen tiital léegi. une solution où. La solution, c'est que tu vas aller à la palais de la justice. mooy palais de la justice. Palais de la justice, c'est l'avocat dans la tribunal qui fait la vérité. vérité waaw. kon yow kay sa anytime ngay xalaat incha allah. kii yu bon yooyu de lay wër. defal anytime man sax bu la neexee nga boole ma si ko. yow moom doo anytime far jàppaloo sa bopp. ñi ñuy jël di ko takk nii ak sëri kon loolu garaawu ci daal. lan lëmbal yeeg fer yeeg sëri nocc yeeg yooyu. waaw. aayul loolu aayul. waaye loolu xanaa xamoo épreuve la. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision.